suñu buntu ci kër Serigne Béthio Thioune Mame Bambi muy jëwriñu Mouhamed Niang di koo xamante ne moom rek war naa mën na tënk lépp jëwriñ ñu ngi lay ziar. ay yàlla sëñ Tuubaa defal ñu yoolu siyaare ko. digganteeg Mouhamed. waaw sama teewaay ci bés bi moom mooy sant Serigne Saliou Mbacké bu ñu wooyee ci sant Serigne Saliou Mbacké ak fu mu nekk ak lu mën jàpp dañ koy bàyyi ndax loolu mooy suñu diine sant Serigne Saliou mooy suñu diine ñu jotaakoo nii loolu mooy sama teewaay ba pare rek ci dool yi Mouhamed Niang mu am nu ma demee ak moom nekk jëwriñ ñoom ci kër si Mbéthio mu jébbaloo si Mbéthio boole ma ak moom di sama jarbaat di sama mbokkum taalibe di sama dëkkandoo waajuram bu góor ak bu jigéen di sama dëkkandoo ñu dëkk bu rafet mu jël téléphone am woo ma yëgal ma bés bi bëgg ma ñëw ci waxee ma ko noo xamante ne xam na ne bëgg ma ñëw ci moo tax ma bàyyi li ma doon def yëpp ñëw fekkee yi buñ nee Mouhamed Niang tey mën nañ ne lépp yow yaa ko waral ndax jëmm ji ngeen di gis lépp moom la comme ni ko waajuram bu jigéen waxee léegi rek amaana ñu bëri xamuñu ko sax waaye maanaam buñ nee tey Mouhamed Niang ak fi mu yegg yëpp jëmm ji moo tax lan nga koy dégg. waaw moom Mouhamed Niang de xam naa ne moom bu nee Mouhamed Niang damay juban tuuti wax ji rek bu nee Mouhamed Niang lépp Serigne Saliou lépp Serigne Saliou waaye Serigne Saliou tëbul tëb wàcc def dara lu nekk lu def am fu ko jaarale xam naa sabab bi buntu bi nga bëgg a wax ci man la ko Serigne Touba jaarale dëgg la loolu boo ko waxee doo ci am benn bakkaar mbiru Mouhamed Niang lépp Serigne Touba ci man la ko jaarale li ci ëpp bokk li ci jiitu da di nag moom ñaare mbubb bu paree am ñu ko sol ñam bu paree am ñu ko xewloo baas bu paree siège bu paree lu mën a paree am ñu ko yittewoo waaye Mouhamed Niang njalbeen bi ba nga xamante ne noonu nekk Touba ma dëkk fa ay waajuram boobu suñu kër yi amul ay miir sax maa dem Touba toog sama ëtt dem ba yàgg dégg kuy way ma daal di jóg daal ne xaaral ma dem xool kooku di way kan la ma daal di xëtt kër yi ñaari kër ñettali kër gi mooy seen kër ma dem fekk mu dégg seen biir ëtt baayam yor guitare ndeyam toog ak ay rakam muy way Serigne Saliou di wayu Ibrahima Diagne xaw ma ay dara ma toog di déglu ba yàgg ma daal lamb sama poos génn ñaar téeméer ne rakam dama nga jëndi meew nga ñu at meew ndax moom nga gën a mën a déglu way yi muy way di way lu yàgg ma daal naa man de kii de baayam ak ndeyam dama bëgg ngeen jox ma ko mu ànd ak moom Ndakaaru baayam ak ndeyam dama kii de day jàng métier daa jóge daara ja day jàng métier ma ne ban métier lay jàng ñu mu ne métier cordonnier mooy defar daal marché Mame Binta Touba may leen Ndakaaru moo ëpp métier boobu jox leen ma ko ma yóbbu mu dem kon ne métier dem te xam ne lii muy def di woy Serigne Saliou mën na ci am Serigne Touba. biir ak biti ndeyam ak bàyyam ne ma waa bàyyi ñu waxtaan suñu biir ci suba ga ñu d'accord ak man ma ànd ak moom ñëw Ndakaaru bu ma ñëwee ak moom Ndakaaru bàyyi ma ko man ak moom tànk la ndax ñoo bokk fu ñuy fanaan ñoo bokk ñuy añ ñooy bokk reer ñooy bokk ndékki guddeeg bëccëg ñooy nekk mosu ñu am benn bés boo xam ne mosu ñoo taxali ko ma xam ne ku mën a way la muy way Serigne Saliou ci daara ji ñu ànd Touba Bentali ñu ànd ci liggéey bi ba am bés nag ma ne lii nag moom dinaa war a wax si Mbéthio ma wax ko si Mbéthio daal di jël micro benn bés samedi jox ko en plein cant moom mu jóg am trac ndax gone la di woy Ibrahima Diagne si Mbéthio daal ne ko yow de nan nga mën a toogee borom woy bi toog ngay woy jàmbur bàyyi te ki ko woy mi ngi nii toog daal na ko waaye yow sax defoo dara gajaga rek la gajaga moom moo ma ne mën ngaa way waaye yaa ngi woy am na mu waxee ak ñun xam nga si Mbéthio moom ku ne xam na ay mbiram daal na ma waaye na ko defoo dara gajaga moo toll sama nopp bi naan diw mën na way ba ma jox la waaye yow kat wax dëgg yàlla am na mu waxee waaye man xam naa ne gone gi mën na way gone gi xam naa mën na way waaye bañ jël see Bentali bés di lundi samedi la woon ñu ñëw daara bu ma xoolee dama nga xool mu rus man ma rus waaye nag am na moral ma ne ko leen daal laa lay digal mooy continuer di deew daara ak continuer jëfal Serigne Saliou ñaari daal boo ko jàppee foo bëgg a yegg di fa xam naa mën nga way ca noonu ci laa créé waat beneen siyaar boo xam ne dem siyaar si Mbéthio moom muy way Serigne Saliou muy way si Mbéthio bu mu commencé way si Mbéthio la jóg feccal Serigne Saliou ba ñàkk daal ma gajaga foo jëlee kii
mooy kan waaye ñu téye woon bés bi xam nañ ne kii laa fi indi woon waaye moom seen béykat nga xamante ne bii kenn la ci saayir mel na ni loolu fàtte na ko waaye boobu mbooloo mi xam nañu mbiru Mame Niang boo xoolee ci gàttal gudd na nag mën naa wax fi ma suuf du ma jeex waaye dëgg rek nii la mbiram demee sëñ béykat na ko yow bu subaa ci sant gi samedi bi yaay way lu mu woyee ci la sëñ béykat naa la c'est la révélation xam nga sëñ béykat rek ak kàllaamam yi kawee lu mu wax day topp nit si Mame ca la jógee boobu ba tey yàgg na waaw loolu mbiram daal ci tënk en résumé daal noonu laa ko mën a waxee waaw ba tax na moom lu si dëng ci man la. ñu ngi lay jërëjëf. jërëjëf ñu ngi lay jërëjëf Fatou Binetou